aaya ji muy ayatul kursi yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku sax ci jàng ayatul kursi yu gannaaw julli gu nekk dara du dox sa digganteeg àjjana lu may dee. wax na ne boo demee booy tëdd ci salal nga jàng ayatul kursi yu yàlla dana la wattu ci seytaane wattu ku nekk ak yow ci néeg wattu sax néeg yi nga xam ne kër yi nga xam ne ñu ngi la wër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi woon tàndarmaay sarax ci loxo Abu Hurayrata muy koy denc ba guddi jotee am sàcc bu ñëw pour sàcc Abu Hurayrata jàpp ko mu ne ko maa ngi lay leen tudd ci yàlla bama dootuma del siyaat. Abu Hurayrata ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suba ba mu agsee rek yonent bi ne ko yow Abu Hurayrata nu sa jar-jar ba def nu sa waaja def mu ne ko daf ma defal ne dootu delsi. yonent bi ne ko waaye dina delsi. ci guddi ñaareel gi Abu Hurayrata gëmentu sàcc ba delsi at ba mu bëggee jël ci sarax tàndarma ji Abu Hurayrata jàpp ko mu ne ko yow danga maa joxoon defal ne dootu ñëwaat léegi nga ñëwaat mu ne ko jéggal ma rek ba ma dootuma delsi mu bàyyi ko. ba mu xëyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Hurayrata nu sa jar-jar ba def mu ne ko fa maa defal ne dootu delsi. yonent bi ne ko dana delsi. juddi ñetteel bi mu delsi at ba mu commencé ñëw di tibbu bëgg a sàcc Abu Hurayrata jàpp ko ne ko yow xuruj kan nga bët bu set nga joxe kóllëre goo xam ne doo ko sàmm ne doo delsi te da nga delsi at mu ne ko jéggal ma rek danaa la xamal loo xam ne boo ko waxee boo ko jàngee rek yàlla musal ci seytaane. mu ne ko loolu lan la mu ne ko ayatul kursi. ba mu xëyee mu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nu sa jar-jar ba def mu ne ko daf maa xamal dara ne loo xam ne bu ma ko jàngee njëkk may nelaw yàlla wattuma ci seytaane moom mooy ayatul kursi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sadaqaka wa huwa kazubun ne ko wax na la dëgg waaye dafay fen gi mooy moom bu gëmoon yàlla gëm ak gu toll noonu moom du def lam yi def noonu. fen danañ ko wax ci loo xam ne nii duut ne lu xuuteeg lu xam la waaye danañ ko wax ngir xuuteeg li nga gëm. ida jaaka almunafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaalamu innaka la rasulu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaazibun. li ñu wax dëgg la yàlla ne dëgg la ba pare yàlla ne dañuy fen mooy ne ñoom la ñu wax gëmuñ ko. kii tim bu gëmoon lii muy wax ci ayatul kursi gëm loolu kon dana topp yàlla kon du sàcc wala bu demee ba def ko benn yoon kóllëre ñetti yoon ngay joxe kóllëre di ko fecci ko kay ku gëm yàlla du ko def. bàyyi nag ko tudd gi jàng ayatul kursi ci aajo ñetti téeméer rek fukk ak ñett limi adadu rusuli adadu jeysh ahli badrin yàlla dana faj sa aajo ju mën a nekk. ku ko jàng juróom fukki yoon njëkk ngay tëdd yàlla dana la musal ci jinne. tudd nañ ci ay ngëneel yi moom ayatul kursi ngëneel yu bëree bëri dañuy wax ne dafa am waay joo xam ne dañ ko waxoon ne ko ayatul kursi daal boo ko jàngee sa bitig bi ñetti téeméer rek fukk ak ñett rek sàcc du fa dugg dara du fa dugg. moom xamul sax ayatul kursi muy xëy rek di wax ayatul kursi am ku ñëw bugg sàcc bitig bi mënta ak ci bitig bi ñu koy laaj ne ko yow loo doon jàng mu ne ayatul kursi ne ayatul kursi lan la mu ne ayatul kursi pas-pas baa ko dimbale. laay karaaha déet forcé fi diini ci diine